kattan bu ànd ak coobareem ca lay jëf te loo fi gis mu xew bi neef mënul sañul lef ndogal bu am dana la xoo ki xew-xew ngir kuñ gisatul war naa la xoo ki sew-sew te yàlla kat doo ko gis ba xam la muy nar loo xëj buur yàlla la ko lay yef ku gën a xëj gën a gis na doom yaawa ku njëkk ca peye yaawa gën a gis ci sam yaa te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko maate muy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu ko jëf ay natu la koy xayma te mbala laa boolu ma jox la mbir yaa nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir yaa la nabloonakum li saabiriina axasiban naasu li kaasibiina moom lañ waxoon yonent yak labdaal yaa ak xutbu yaa ak waliyu yaa ak awtaad yaa wa qaala xutbullaahi awliyaa ilbakiyo radiya anhu laahu wal makiyu wa xaysuma yajtabir istaabaaw wa xaysuma biha artadastafaaw déglul ma wax la daloon yonent yaa ak saaba yaa ak waliyu yaa ak teejam yaa soo xalamee mbir ya xewoon ca baawan mbirum Serigne Gaawaan woyof ci baatin seetal borom muñ guñu naa ayooba sax yaa ko daa xëccoo di wat nii kooba te teewu ko sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naan ko nihmal abdu seetal ma daani yàlla ma daanu cinteen ñu boole ko ki kay di yew ko ci gungeen kay di ya faf di maryaram wa muy re ñu far ko jàngal saar ya rab yay waare Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal non yaa ko jàpp faraxar jëmam ja ñaari gaal muy baga wax yàlla yónni Jibriilu ne ko bu ne i dootu doon ma soolu soo xalamee maam sunu Ibrahima xam naa taa am xalilan ak xalima